أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين. بعدين غامبيا كولو بعدين افريقيا مومي لا مومي بعدين اي بي ار سين كولنا بعد ما سيو تشام نازالي بي راديوتو نين بي جون كارو اتلي مون اني سابولا نين دي ماسو دوم بالا ام فلا راديوتو جام ا مي كاتشالا با درين تيمبو منالي كاتشا موي ninketa ning luntambal tema jam but han signing alha alha be kacha continue la janne e ninketa radio la programuti e mbade wolo be kacha bundayela la janne be bundayela la sa for donko alhamdulillah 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 rabbil alamin sindin mabula alha alha sina e duwa ke sina ngana programu nyu ngaduwa ko alha alha أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ونصلي على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم الحمد لله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم الصلاة والسلام على من بلغ رسالة الله علينا ورحمة للعالمين هو نبينا محمد صلى الله عليه وسلم بعد مسلم ولم بعد غامبيا نقولوا APRC Diaspora Radio عليها عليها بعد كنتنا kama sata la dani Cairo la aninfana na alfa ba mi mu babili mansa alama ala saso jata kendiala ala saso sutrola ala sa dema asa anala kabilo mu mebe ani eta APRC gambia no mu mebe la amin simuruna fana tondiro fana ke kama sata la dani fana alama ala siso nyato tala anin alfa ba mi mu nyato kol mi ni ala ko wollebe marari APRC la bi Mimo di Right Honorable Papa Jata and the Right Honorable Usman Rambo Jata and the Lord Mayor, my uncle, Mbe Dani Rokela, Mansatala, Alama Alasi, Soja, Jata Kendiala, Ani Mamma Kendola, Ani Sutro Mialonko, Mimbe Timala. And in the Right Honorable Uncle Lysen, the Right Honorable Potoke Borikoli, Amun Yasidu Daniel, Ani entire executive. An nakia manu fana batunga kontong baba di tal mai nakia baba alfa ba ba tetua fana na alfa ba ite mo kasama mo alhaji ite mo kasama anin fana my dad na unkul BMC Ibrahim akumunya kuali afana mba kontong na bake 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 my dad mbema satala dani fana ibe kato minna alama alasi dema alama alasi loe alama alasi na dimbaya be kanta gambien ol momo be dawda alama alaysu khairu la inshallah alha alha ngal konto mbake may mom fana mbak konto na aji aida anga konto mbake bake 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 ani momo be APRC momo be muslimo ko di be dawda dunya ko e bal konto na bake alha alha menna alfa ba fana konto na bi mbota minna afana a mimo e honorable e ba fo de toure e a enimbara enimbara e chekendo ah okay my dad alhamdulillah rabbil alamin dimma alhal kha ay ba ma fela dundale ngala nga bulo mota dina ba buta dunda no baba min tal hon chairman fa dunda amnta ko e line la tariya ke nyamalon ron ba fo de no jan dundale o funditale bare e mitino ko no inshallah sama ko te ka bina mudo radio to le bare butum to fele jam ba binadu na politiko ko no nga politiko e commencé nyamantende ni ba fo de la kacha sutun ko no bare butun ngay kumol min jabi seniata bake watan sai baata mandal line to filen ngana chama no soto abe line to e oto be continue la proka program o nyin continue alha alha nse e minwe pan e conference line to ning alla faka konton troke to e nga ayda yegele an non ala bare mbi jere batu nga bare fulu bula min kada baba nintalti e ase molo konton program to baba nintal isa chama Sir Jawan Limbala, Monde Pirate, Marendo, I don't know, Kalahan, Hanyo, Namako Bafford, Sintina, but I don't know, maybe you might have been in the Bible. Now, continue of Talama. Come on the left and join the Junior Lumbalamudu, Yamoto Sintina, and the Lanto Menala thing. And the summer of Anabudu, who covered Kerry, but it was out of Condor Draw. Ngalo ko sama o kay ko ba fo ni mo la nang so atet no inshallah to bodo mala ko mo mo e bal mutu alla kata mo e bal maji la foru mo ton ke ko ta pa ke alla kata ko alu menna
jam to nato nato na ani ngalha alu menda kata kuba da uka kalfa ya kaka mbele na pati kwa player city aida fana kana kijuendi ubinyo kata kuba amanga nyuma si akatuko Allah haji alikolobula sino juno nenga lajo dolu puka MPRC la kol samba woto konga fanya mendo fanna mire ya beza ben sambi dia tra MPRC dimo te bulu ndo ga kele fulo soto akele jama soto bal bi na kele kilo soto nyanga mako banko kam na kusitu soto benya ben bi MPRC nyanta nyomu tarele nila tar next election EPRC ke trouve kan kota ke o parti de pembe de na coalition on est na masa kunda ko o important abat o rindo le EPRC de ul sain mo be ko no men na ko maro re den din la mo ba na ko mo si ara kan e tuti ali ni enje we we le ni na ran si enje no ni enje ni kam ma ko kan na hajul mo en ke kol hade be ni ndura kala but it's very important. Kalu kam pati kono nyo sabo man si aji amang na pete alaji. Ani kwa le mene la mwe ba lulo kwe. Ikatule fole kuzi adu mwole reji. Kini mene sa kajano. Umu mistake balti. Mistake ome ala mko asifasi mwena man si ya. Pala mwene kumala suti afendo wala su kota. Mbalo konto nala e for na drop. Ala ala katako mwobe wa katako batuanya tonya tonya na katolo ngadwe la katolo nyame za kote sifana na haanyo na ita nyelo uwe importanta ba ke ata kupatile samba nyato ini mwobo kitalo de safwe efordwe mbe EPRC uto ngambea para katolo ala mwono sona sima abala ni njata kende ya ni halimi ala maale pati samba nyato bunyane ukoromo mwena mkombe hamo bakang Mr. Chairman, meeting to Lambe Jaila, Ilanyaton Kayakan, Dofana Bafoleka, Baraka Baki, Dokola Sonia, Dul Bulokono, EU Brankono, Italamako Kumoti, Bawani, Chairman of the Mialanko, Mimbukueti, Eka Kulbula, Dinur Bulokoneka, Atopoto, Kulmian Quetifine and Kuli Kavahani, the Intertaminity, Dinuana Jibu, Baraka Vahani. Kari wule nyinki inyin donke ya di mole mobe yake inclusive branch mobe include jene mbele tenta ji woto wakamala don Mr. Chairman tonya fonse tentu nge jayi ila EU branch ila doko kono mole buka maka mwentol da malu tema jam wallahi kaira anin kaira kasira nabi ji na formu ko nitunta EU branch formu to amanga saite de ni sangol be ko ina ndeta moela mulu e sapinyo kan jebu ko moy fentefo misa honorable baba mental ala do ko kono e bawo nyaton ko lamatu mi an ko ala halha anin na do ko nyol be bmc nyolo e alaji karamo nyolo honorable murkeba kamara abe mantara jang abe tamadla e andon alaji kemo nyolo hondangul babu ge sonko nyolo honorable alhaji badara Sweden. One more Jamalu, sister Amije Nyolu, Amijata Nyolu, Kata, sister Aisatu Boja Nyolu, Jio, Mamminu Tofo Nye Tofo Jang, Mfon Nomo Nyanna Musulim Kita Aedati, Baba Nintal Bari Nyo, Ibe Kato Minna Musulim, Bari Musulim, Bolebe Tentulam Be Jayela, Bare Allah Kato EU Branch, Alwe Ninkono, Kambengo Alma, Asabatelam Damal Tema, Alma Bidu Kol Minna Nyokang, nga do ko kum fala ndum ngi continue keke pour na pati la nafaka fon la nafa oto alha chairman o janna be la e fana min soto e ba min fayla chairman o kan isa faye je alha amin ila do ala mamuta ala fa edwa min ke ala mamuta la wala nante always nka fo ko EPRC ngol antul dindul ntol contenta banke andum ntol proud ta banke na alfa bal min yalon ko itul akabon ko itu kan to karandi teorikali poka pari yang pulang tulungan adu ngalo nga pratis pratikali tul kanake wol
itol mingo minkela itol den tol karandala wala tante ka fotol thanks god na nyato on call soto mi ala ko na alpha bal mi ala ko ikantol karandila wala nan ko ni kilingo ni dodo diamuta woka ken tol le lesson ba dars ba mi ala ko wala ba mi ala ko tol ka karanga ko no ha wala nan tol epasi comme na chairmano ya fo nyamin na alpha ba ni ako nganyo muta baba ni tal ha nganyo muta ah ah baba ni tal na ke ba ni ah ay ni problem to ya ti nganyo muta drom ha nganyo muta ah parce que ni komo nyom ni nganyo muta paka pare because e come in for wolem jama wolem rahma ha sembo wala kafo wolde ku jama keno mo fula mo sabo mo nani mo lulu isi ni chikano mo kile ta chikano la woto nyomuto wole be sembo di la APRC la ani nga sabari nyoye woto na alpha ba mi mu chairmano di honorable papa ni dugo nte wo kay na alpha ba de kala fila mo modal parce que kila la sunno fo abe wole nyamo ko kila ko mantara ke la akono atela manto ko no mi ala ko mi man alpha bunya woto wo dinngo mantara ate ya bondi le amantara atela manto ko no ha wolam dindumo nanta alfal bunyala anu fana ako alfal fana wol ci bala fa di ndumole anu tenga wol di APRC tolla alfal e bala fa di ndumole wala tinna ibe lori ficho pour sama kama ni wante itul ka alhamdulillah bare ni aje tol fana ibe lori kat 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 kaje ko ko kairo e ke fos kairo e sabati fo moli e to nyaaji woto isalon ko ye bala fa le soto di ndumole ye bala fa le soto e mamari ngole wala tinante nkafu ko tol braw tabakin na alpha bal abo na di right honorable papa jata ha molo mi yalanko a akilin tale molo mi yalanko adina ta mo kendolo di right honorable usman rambo jata wonyong di right honorable lord mayor ma onkul wonyong olo executive ko yemo mo kumandi di nyonyolo nyontamo lebe ni tol APR simple na alpha wala tinam comme ni ko mbe momo kumandi la wolem doron ha bare ngami fo wolem tonyati lay senyol ni diamuta dawor da e fo kalo ne ko e patu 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 ngala moy na ci wale diamola a defa ken tol la do musanyol o do tol ha good ha wol be mu molati amon ya senyol gori koli nyol du janyol ha kana baba ni a nyaade kemo kasamo nyol alaji karamo wol be mu na alfal ni diamuta don kana fa bale soto ko no ya jele woto tol exercice ko to yut sol dindimol ah sista sol ngo nanna alfa la simol no ma dron nge bunya nge batu nge la kumol moy nga tani easily ibaje la benna fa bale soto la sa ma mbele be sila nga jele ha bare ado ko ato abuka izine woto fonga munya nga sabari nyoye ngela kumolta ha ngela kumolta jibril faali nyol wol be kam mol de ma di nyamol ani moko tengol ni yalo ko ite banam ko nin ko be kili rol kala dosi am fanye dro ha bare alfa bal mi yalo ko wol be kato mina munya ko nyol na onkul wol be bel kato mina my dad mashallah na to nya fonye dro ite fonye ani mo nyon solo woto ni mudi amole di pour dol sa ko alhamdulillah rabbil alamin al kantor karandi minna ndol fana kana lo fana na pratique ta jibe ta kumol na tina andum alhamdulillah fana min mi sekta fana jiki telephone al ka fintile kay tan diro ke kan kan fara kindi wo mu alhamdulillah rabbil alamin do na alfa ni ngi konto mbate na kiamano ngi konto mbate ndol fana konta tan mbake alama ala sin dema alama ala sin demaroke ebiasu na nyomo ya fa ka ai abada inshallah ala baraka mr chairman so chairman dua bada rabaka dua bada rama dua jab amin alha faramu din maalo lai savo don din no me maalo ko aya mono ko mon dabe alfa ko baan kala ko mo na wato wato na ala mun aba kata ko men na ala ma ala ya fasa amin amin allah ya rabbi ala ko be da ba ka ko no ba o ala ko do lu jaba fi na na bar bu ngi ka fi ya di mo fo de ay ala ko do lo ka ha ka tamila ha alfa ko le fa dua be wa ye
abe kono ni ngin karbe men bulu sama sa ngin kanu adu ngin kar jama ka la men ni jadu men na kon run to do nga me nya no fa alin awe ala ni nya men ko ala do man kede o ko si wal fa nan ka tra ya la ma di ya ko no par putu ala man be so sa bu ni ma la amin allah ya rabbi be a tra don kal mu la advise pe ar si amin men nya do la na pa di ya ka ko sa wa ni yo ka وفاتي الله تعالى آمين الله باك يا رب بركة آمين الله يا رب نعم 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 إن شاء الله كلا بكوز أكبر دادا باك برون كالي نيو يا ماري إن شاء الله مول كان موي على ما يكون على مبو يكون فاتي مولا نعم إن شاء الله نيو تامو كوي كوي نعم نعم كافوي نعم كوي فاتي نيو تامو كباي بنا ما يبقى فوقا نكو بلا سيكم نعم ما يتوارتو هانتو ها adun ina problem o do sitin lolu man be da pa yo ko because ni mu jama ni ma sun no ke ba na mark te ma o te ni pa te ni real te ba ko na mark fo te ma akaman na ko ju tun de an yora aka na sun de on na lo ko na na ju tun yora ko na do a yen ta ka fula men na ya ke pro pa de ra ya to ka ke no adun ni mo do million ke de na sun lo ke ole bete bu la bi la kata ko abe ka nyande ka pare la sa manyar so wala na e pasi mo ye ta no mo la de ngam fonyo diam diama la ngam fonyo mo le fon ko fola mo le malo ko ko bela malo ko ko bela ya fon ko fe patrio ko lo da mata ni ta ma ke me jor titi o mo ha tin to ba nda ke lo to back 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 ah mr chairman ko nyentang hakilo to la na foku multule ba pati kono a kanna wali obuka baye ba kanna wali en tanke dandal soto mianko alka nyola ideal estate aka ideal exchange financial pen kanto katum pati mianko alka fo mianko alka hakilo alka hakilo falim pruka ideal exchange wo pa ka fo buka tano nyato ba woni mbube hakile kile hakile kile mbuka yirwano hakile jamara ka yirwa sammana bare wo yirwa kono hakile malawo kachako na anta kel hakli ma kachat ba hakli ma dama le bent fon sen ji ñoy en se kala ka dori ñoy kan ñi don fa lay dori kan sama ka hakli to do andu ka ñoy ngat ya to bi tolerant ñenta ka ñoy accept ñenta ka ñoy accommodate mol manki dia bare hormone mbunya wolom number 1 ti comme na alpha ya fa ñu wato wati ni ko je mi an ko la fa en jahal ngi ko mandi ila number 4 mo ko wala otan say na ba de ma se wi cham APRC diaspora radio dole na ta de jam bi in di mas lu wala on the 23rd of June 2019 nata na le ka cha chairman ba abaraka ba ke abaraka al nimba diaspora radio nata de jam ne ko te ke na ba ka cha continue na nin ka cha de min fo kan na ka cha do mai kunun dole ba fo kan ipo e nena chanta lord mayo soma abe fintilan kan janne bifo a konsa commande non e be sila kan bawo la tedo lo solo la dote bo sino bay to bukasi a butun nkaya ko akon nyem botan nje de sayo bare mi felem bita kan blalto e sen commande nin te diamono bit lami don ka ani na ka samati e ani ba fo de be inshallah mbi be so tan tomorrow ni nga laki ngo e Lord Mayor ngaje Kanifing Municipal Council itata ka motolu jura mianko Kanifing Municipal Council le edi ila kafo dingol la minike tanda councilol la pru e adi la e tundo la mol la pru se nyamolu tano nyame kale bondi pru jata kenda su sonya o muku kende balati alha alha ngamune moyi doluko ibafoloko iko mune ba tinna mune atinna Lord Mayor wokata wot la kata yidi kin ko lel makoy ngo be example ol dilal la don purum ka karanyo bulu nim man ko mem faham ngini karote alha alha yaje de ngini kar be kala nyaade de ni man ko fasa faham mo lo ngini ka mine londo soto akwoto ngo e folo birin karte fo keta la fami nanon na meo ay tara sirin kare fini so kan to min keta kon rebul Usman Rambo jatati mi mun nabbi na deputy parti li jati pour atake meyote ala man na ko lawo nyama pour atani nyin councilol minen ko bido gagner les deux coquets
bidan a UDP councilor ba APRC doi PPP NRP ban for mama candidate party GDC party o party winter is do ko ke sai ala na ken to la councilor KMC don dole fana winter je barbiri winter APRC ko fa ko alko ko hani alkata do ko je bawo e me o membiye wo mu UDP ko la mu ganyata je alna kana do ko ke hani mo ofo para tembo mina mo ofo o to ninga we ado ay kuso to mi anka ayinta lola banko le kan ayinta do ko inka di ala kansulo anie do ko kat atada mante motor soto to nyaw nya banko la ko do la mo ban abe do ko la wolta a soto to nyaw nya do be na mol na fala ya kalam dale ma fa ka ta o office soto de bar wolta na pulu ka ta yim lan ka fuko me o manyanta la je number 1 Number 2 na parliament oto biring na honorable lo ganyeta mine honorable lulusi be parliament oto ma fa hani de ko le suno molle seta alkata je nalta do ko keje alkata ko le suno masa kunna le makoy yalla nyimbe mu e faham balialti ha lord mayor bira kata no mayor to jang ay tractor sanjanne ay kujuma le kala silo do ko sere ko nda fonka fo le ko hani UDP e do yalta ta mala APRC le malo do UDP ko kata mo silo le kan e kata o marcel le to e ko pompol min giol min bi silo le kan everything e boka fo APRC mayor bi yende forte ngo na hankay o ka wo mu kulti mi alon ko mayor tractor sanjanne ay ko le wo tractor bira ba ke eno gore banko kan me councilor bo banko kan gi ila KMC tundo ya fintle ya ko nyin jura woto molu alen kaka ku molu fo mammin lon andu nyanta hakilo to bi sababa ni tal mobe nin ko kata APRC tron ndul APRC dimul fon le folo ka wuri ibe kodi le be chontin chontin be ku molu fala chokore dia wolol da bar nin ate fon da soma be ku mo fola jami alon ko e asa koy APRC dimul mbalu danila alen kan san kanam fanke jojo luti alin kanam fanke jojolti ngam fanke loyal min jojolti ate ben nola do kulal bi jelal me bulel do koke ngo itinala no nyim formote inni alka kacha falo ko wulu jama kono lord me ya fole ako pati nyaton ko ko soma KMC mol na council mi tara kataje ye ta du kare APRC dumolu al wuli al ne yanda al ye dandanji bidin pati nyaton ko fo itinom jamaati ite kanai ka fo mole ko alman amanyan talaje wom sulusaji ma yarati wallo mu jamfata amam beti ko kuma sifalo definitely mbukale fe ko mu se molla ko kan baka bar sai mu fudata tembelto nin ma hakiloto da male da meri ko ran kan nyo jabe amanyi nyawo nyama bare be nyunko bulala wo nyama sina kote ngamira e a mobebe hakiloto la jandi be ta kuma fola alhawa kono ikela molu ibe ipusu pusu na ngajile ko na chairman bi jenda be kanala na fa kuma fula fayla ni la nentra tulo be na ma minute as fem fayno jele mr chairman yo jam nana kuma na ban kala na nga kuma ne fayla la kan important da ba ka important da ba e kan wulin da mande hun for tala mun na ta le kolji be no demande mo manga na ako jabe da bar mo fon sa jabe ka du ko nda ga be da ka fo do ko e da ga ka ke da lu nda ba do ka we alam ko ko do lu ne ne ka we a ka ke da ka we a ti o le executive manga na la fa e fala aka mun da do ko ramu ja da ma fo le da be ramu ja da fo le da be ramu ja da na la ye foro mo ka dia mo ni ala mboro la meti wala de fe de no o fo mo ne sa de de para ver a ba que na atento na te cosa e de se tava de ort e se skill a rol e per se momento de mo ba fo la comida a meti la to le cato executivo le inte ki e mamo e mola so ni ko bo complain na ko bo complain ne ko e kon na parti de la mo ko diam e be bile mla wa de fo la ko ja na wa moda odo na da du ni ko ko no me ala ko kada mo fa de kata sel kunda municipal council kata fo jura na de fa nda fo na ke UDP la ka de ro la vin bare UDP tan da odla
yes, in a morning, you win. One of the sitting jay, but a water hunter kid. Attendant, if another council of Loma Mero, no Mero, and I win. But in a council of win, down the door, call out lads. So, Munda, the button, let me be a phone call. Momo, that I would last long. It am you living, it are you different, so I end up support. No, it are a kind of municipal council that I didn't support the whole city. You call them ex-mayor, former mayor, you know, at the council, so I call the council. I privilege to get a tidy. Hannah, my wife, I am tidy. I do good. Sacomani, I don't go a cafe 5 months annual mayor, no modulo. You win the other council auto. It have a year for impressing the only no kind year. It needs that salary the Kayako. Don't for a moment, Gayandia, we do call a journey. In a program, in the program, well, he passed the informant and a son SEO for fun. But when they are for, you might have to doubt it because Donald will call it here. I didn't want to for another summer because code will be it became me a key for fun. But you call on Yama in the Molma for your general farmer for the Moma. So when they passed the woman in the back, I look good with your Kawia Multi. It a camel may be right to the honey, even right to me make a particular damage because it come only that you need a faller and then you don't call. I do a part of my concern, near Mulu to know you don't call. Ah, what was the formula you didn't have more called? Well, Mulu is there. So that was a better party person than I mean to my family. This is what we have to understand, whatever I don't understand. Control, I don't call. At the moment, I think California Municipal Council is like for Joto. I don't have an APRC. I don't have an APRC. They only have a jury because APRC will never do what I did. The APRC demands a local battle. APRC will not go. It is all. It is all. It is all. But still, I never do what I did for it. Allah is in the problem. I don't know. So, could I do a laparaka, baka, laparaka? We keep on advising people. I keep on come on address ke call kadia mo ni ngamo mele lo nga ko na no no tu nota nga ale ma dia mo ni la ko ya baba on la sar kan to an ndo ande ko lu be je wala fodo ko ni do kadia mo ko ni wata wata dia mo ya bo ni wala to bala bala fur moto o di lu be sa ko le la na e presi fur moto ni te na mo ko tan kan so lu bultal na Min ala tani KMC. Yalo mo nyanta mi understand la. APRC yol manke APRC manke parti di mi yalo ko nanyaton ko i manke mol mi yalo ko i hasido lo mbol anyan molum wala i kroj tale no no no. APRC is open. Andum na alpha like Lord Mayor Benyamin. Former mayor lo. Mune bati na la atita ni ya invite. Muna na atita. Why is not it? Come on, defend. Ha mol kana nyin kuota ka serious indikaje ku ko anyanta talale yajele because former mayor lom ha aketo num studioti yajele woto ala taje wo manke kasiti wo manke problem ti wo fomo kam mi yitan ni tole wala mi tole APRC manke patiti mi ala ko mi mbe lola kam masa kunda tinya wala ka sabotage sin ke ndol APRC na nyaton ko manke wo moti and APRC wala mo dola daji koti woto ala taji wo manke fenti na manke fa ka bunya gena di APRC la pour nga gena bunya soto fomo ay bunya le la fa APRC nyanta aji la wala nyama ha do mo harama di mo sometimes think wrongly among betia suspects on kudolo anin fana ka kudo mira dio among betia yaji le always think positive bro mo dal always it think positively kon mira ko nimbe ku kendo soto lale dem lafta ku kendo la ha bad mind wol si falten sikar dol wo man na fa soto
katara sikari ndoro o manke musimo la daji kodi mo kendo fomo o manke la daji kodi katara sikari amambeti ya ya invite le anyanta talale wo fomo wo kamini tan wala mto APS woto nying akamini tan wala mboto to na to na to na to to le besari de bor APS manyo soto de ha manyo soto woto Gambia nol soko to APS ngol na careful kabirin ko folota nun dami 2016 kabirin babiri masa aya banko gula atata ha mo buka hani ka diamun APRC mo buka hani ka tisa APRC la tisa to dum green ka finti banta wo wato nanyi nyaton kol ibelu orin defo mo jandim bina ala 2017 ala beginning nene kata pura me koli la korra ye mol komandi nun jebar mol mansiya de mol mansiya yajele mol mansiya de kuna tina bare sai mol bestiari ni isaji itol yela niyo le wafi ye sacrifice baleke andum ngana ndol la ni nyaton kol keje ko fo itol mu malay kol de hada wadi ngollo hada so nge muta mu hada madi ngollo ti nge buña yaram kila fo mo kila kami fo le ibadi mo wala no hada madi mo ikana la negative side so ni ikana kis kis bake do be mu hada wani wolati ako hani man sa ta la fa la kra lolu ngola ay momo konti bo kundin kumba kuba bara di go bara ba min be tere mi ma beta aba mari ya kanga tilale muna ko to tan be sila ngala fela nyo koto bola ngala fela mo kis kis la pour mon kam be mu hada wani wolati Nten be mi advice o di la mola ntol la nyaton ko nge buña nge respect nkana do ka kuku ku ndin ku ba ke gibe no aman na fa soto na executive o thanks god na ala tentu bible mansa aman mistake parce que mono ay patita aya karafa mol minuna ya rafa bible mansa ala ya so hikmala be ala ya so hikmala be ay pati tarfa mol minna na nyaton kol min yalla ko yara fa wolmu lanna mol lo moti ya jele parce que munatina ye pati ni mentel wonam yito la djuti walatina ale hekatu ngani kumo fode because modol beje ya mirale ton la pati leader a anala executive cabinet minister son bonte ka fo le nyama because epi asilo master kunati ale hekatu de because munatina ngani kumo fo but still ya dire ah because APRC la system o still wala be kerindo ro taw jole be siari bare sai ndem me mi fola dambeno le ton gambeno le APRC kon ton APRC e babili mansa ay pati ni karafa minna andu itol fana ilotal ila mission ni ya fulfi ya lo munum itol la mission do mon ka fole na executive polo to mo jata nyol papa jata ana la mol iman la fi babili ma sayna iman tara lori pour babili ma sayna ali mato ngani kuma fili faliye na nyaton ko ibe lori APRC ka muta mole ka protect patini ka maintain andu yo kele andu babili ma safana bela fri wala patini kanafa andu patini ne sa a baluta le katambi kunum famoti namir ali wolo ne de ndima sai le patini nam ndima mato ngai imuto wala ngo minu ka fo kon na executive wol mon la babil man sayna e mantra ku tamande kan min sa na babil man sayna mun kula ko eto to le woto ngo wol be min tamande kan jamal wo molti pour to le executive le na kata ka fo to le ko ke le telephone ta ka fan ko kunu de ngani ko ta kar tamande nga letter nga ma do la ko letter ni letter so inda letter ke le form to le mole heji ngo bare ngamere modol toña yamre APRC tole tam yagile ngo kututune akumole wo kumo fon ngamwe mola miana ko toña mare ntinga mto ko lobi tiolo bare bira nyin fo ngani moy mo klinte de ako ni ko e safero to ya safa mun dolto nyento wo letoro fundin lale mole yeje ngo babil mansa subhanallah ndima babil mansa la na gambia ko jamal la fa la babil mansa fon e na gambia ka tambe babil mansa fon la wallahi ite sala fa prati na mura fon la banko ga wulu banko kan saka banko min do ko sanyi monnem fula a 40 dollars min do a la military service a new da di gambia la a la ay do ko ke fa dunta state house ay military la foloke so yeri ya sanki jama
suuda tila be do ko wala wallahi jamaale be lafele pour babel man sa president ya jamena gambia kono alhala mbato ngandira ngandula ngaro tete ngadun ko teke because o deñ be jafo because dimla fo nga bamba de molla woto alna ba de manum alhala e pi asida sport radio se o cham e pi asida sport radio men alhamdulillah rabbil alamin han sa en bate ka jakki ko alha alha ko mol min kala foko na national executive wol mantara kato kan ibuka kuma fonfo pour ka babil mansa ka fu mansa kunda ko ya jame yenta nalal babil mansa president babil ya jame yenta nalal wala itul feko e nyanta wo ko le kala ka wodon kili mansa kunda tuloto wala babil mansa wala babil mansa bulaina hane pati buka do ko ko nyama ibuka fengo feng ay diplomatic line leso ay silo se ka sarfo leso ibuka ta newspaper to ibe mansa kunda pusum pusuna ngo Babil Mansa Jamal Lafta ay namuru ka tambi Babil Mansa fola number 1 momal la fiya ala ate barengo atele ba ditamin la time Jamal mo ate agreement on ka tele alon ka tambi tati itendima al hala atele alon ka tambi mo ko ton mi ta reform mo ko mo fola Babil Mansa alon ne when it is time for him to come ako ning atele wato sita hani madama dum ta stop no gino ta stop ni alaki atele afo woto na executive wolle ko min tamandi ka woto tembo min nan tata congress to ade ad buyam buyam ya birin n tata je mune fota je iko e resolution ko no abije pour babil mansala na ala unconditional return to the gambia e kana la ula kan tawalla kan ka tong mi san natana gambia katun several keta agreement leketa ayenta na honorable musa abul nyasi afola siya jama ala no malanko honorable dudu ja ya fom fom molele honorable lord mayo honorable usman rambo ya honorable bori koli aning na patinya tonko aya fom molele siya jama and the otimo min londi wolbe la doko minna yeddo ko di la doko lala ikaya ko ila more kaya la saharo kanyi amandu adunde la saro ga am pare frete kana faya ko bare ngala saro mi dina finti na ina fanyi wote benno la wallahi wote benno li saro ka ke adunta be kalwala amam pare de ga fa finti na nga kalwa am fo e ya fanyi ikara bunda poko ikara bunda ko abatu fo ni kalwala ko finti da ko beje asina fo e la sadar za jabino fonde wa alha alha wala nyanda ka ke wallahi wala nyanda ka ke andu ya fo nyami wolam to nyati tol gamelon mom buka pesen keno pesen wolam problemoti andu nyanta pesen lale nyanta munyalale nga sabari nga tanta na tani easily parce que mi mu ko ti tol nga ala tan toujours benin dula always benin dula ni repeat la tol la nyaton kon ye patini ya maintain le ila duty ya fulfill 100% ya fulfill na ni ta fo no million parce fo mbafola go muna ta ye patini parce ni na fata nu fa parce que mo demale discorrecta mo demale borita ke papa jata nata ay responsible ninta ay aniola rambo jata ñol meyo ko ñol watu golbe ko yarine mo be ka mabo ke itol ami ila normal encore executive wol yela ko yi niol wafi babil mansa a jigit ay jiko mi soto itol fane nata ya mentel patini fosa patini baluda a group of katambi kununti so ntol bela fini mune la sai babili mansa atele tata ala le kisita luma min anyata ta luma min o luma kabina sita atata abe dami fana atele ya lon ala ta na la watu minna min bala main to atele ya lon ani fana ala kisita fana luma min fana wobe ala le bu inshallah ya jele na luma fana sita abina la nyawo nya nya mi ni sifa o sifa abina na nyawo nya nya ma ni wado sita abe kelale bonen tol na leader sol mimbe gambia na party leader ani ala executive fol nge bunya nkanta nge kaka dunota nga laila ni yaro ko manke tola dunoti amanke ko itol levita torer dine kataka ya aje menna tinan so itol le mala fi pour ana wala na mantara na ko tol gambia no epi asiko lafta aliye wo long na executive fol nge tentu always ni momo ni salta ye ala dani ala si so nyata kendi ala si joye kato minke ya jere
nyant walam ko la juri di wala fisata kalo ka foko itol mala fi ba ya babili masaina kuma kelen fana be fala mole si ka fo wala yalo diamo wala ka da daro ke diamo wala ka tinya wala tinya ro is very dangerous parce que dolbe de ngalo ne min kalo imari ye hekatu de but mini maybe because maybe atol angale karanal maybe sometimes kumol ka kana mol moto was modol kalo le ka foko jamais mos come back yalo wosi falfana wodi am amani nyawo nyama parce que itela nyikumo itete tano la ya jema ya force na pour aina na force ite oke no la andu to gamino fana take no la kafoko yaje mos come back andu te masa kunda fana lula kafoko masa kunda yaje me mos come back ah wodi am nyi because wodi am amani tela miro do amani bunya soto yalo ndi mayo la important nga important da bawo ni moment ka fo jamme mos komba because ni angale jibi brete o for ye on conditional fen ko lawo to lo ngalon ko sarto le tahaji ni mba fo lan sa fo present jamme sud komba you can use those terms and eta kana bare ni e ka terms of dol you sa fo ko ke ka fo le wom forcer te bare babel man sa mota forcer le pura atena because mosa jibi na both sides fo mo la eta kata forcer ka sa manam fela fa ba fosa te na diata te fon akuyata e bam wala diata mudo akuyata mudo e tan nalala babil man sala abinala ndi wato sita mari man sala la wim fo ko nyilun karabe sila gambe ko abe sila na te fon min fo insalla be kelo nyama le baran ko ha nin tulu ko na national executive nyaje bimbe nyin ko mala ngaje le dole ya kuma wuri da man din ko te iba fala ko ha dumala ibuka kumofo ibuka kumofo italam jamati yenta kumofo lete nyaadi italam ju huwa wi pour itoli kanaka fuma do ngo e ale min fonyi de nale min fo e na congress do e selam babel man sa ha telefona tuta jayna ha ko be tin dinnga blan la car de safe wole blan min safe nintra londo la carola man sa kunda ka tamanya min na the right honorable fawa ka to monjata aprc ka obirin a to z moti je me man sakunda tamanyala munde ba banko kanje hanen tolbe bantala banko do ja wallahi meuti je mi along ko mi sa fofon mi along ko ate nta fala min katambar mi along ko mi ate aprc mu mela ko tele na mire no wala dinna katum ma moje ha katum constitution no hanu wolo bitidula ati je min nutala wallahi andum ala ala wallahi wallahi lazim Right. I di ma bella morola. Ani mo ko to bella morola conference line oto. Bare the right honorable fabaka to bonja. Ala do kunya. Ni tata isita ibi mitino ye commandi tata ko masan observa. Nin to le gambe kam katale ya tanina alna ala si ya gibe ni mo to wabdu al fanasa fo mole abe nyaadi le munaji. Ila do kunya to. Ha. A nin kumona ta tebulo ta teke mo la bawdi media mo landa ta kelo nyam bare honorable the right honorable fala ko to monjata aka lamoyro leke kiling yele opinion ofo anda buka sembo ta mande mo kam la bawo do lo fanga ya jibe ko itelo ke ba de ndan ko mo fala aka hani fem bijang ala la miro fo o ko la ndese nanga ko mo fo itol fon ka fa ko dol sa fa barem ko eh traite de ni ngay ni ko ite ala ni me kaane momo be jang ala fo wo ka tan de yala manka kilindi andi ba ma fa de sim da manka falati woto ntul no mole soto aprc mi alon ko babel man said the right person the right honorable amin dinna he the right person ala ala definitely anu ila ni ko mo wala to nyaade ngo wala nan ko babel man sa am a mistake yaje ala ya dundile af ay a di right channel ya on the sande wala nan tol mimbe mbulu sa tol APR 5 nga ala tentu ha parce que ninga ala tentu ibaje ala bende mo la fala la in sakatum la azidan nako ha wala in sakatum la azidan nako masata la ya fo wala nyamade ni ku je mi an ko ay nya pale i son no mo lata ala tentu ndol fana nani papa jata ana la mol no malankol tul nga ala tentu e versi nga al falso to nga ni da sol soto nga el da sol soto mi aloko wol mu molet mi aloko ala yeso hikmala council of elders ya lo ko kilen te kala wala kana nyo kisi e bi ar sin ko
kila malatu wala umantara kila la suno dun kana nyo kisi kisi be mu hada madi ngol lati e kana je ko it is a mistake ha but do e malatu we mistake wala mistake ko ite bu kala fila je la ko it's a mistake de ka je le ko wo taw nte yalo il a fait disgrace la and il a fait alon dire malako la possible wa ate ke no la wo nyama de la to min na wala na lira sol minu mi yalo ko EPS wolom to la nya to ko and ikata to la alpha bi de lafto mina wala ni hono nge bunya nkan talo ka fo ko dodo e bala negative position jibi be mo anama ngolati ni landi high position nga nge muta ye mi ngomi fo wala to fana ni nga mi ngomi minje na lalle soto nyanta tala nga na mirol fo to mando mirol fana ni ifuta ka itol la fana itol fana e balo na le ibe decision o tamandi la jami wala petiata itebe wulale pam yeta ye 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 tampon ko jata fongola wala ye yowuli ye tampon rambo jata fo e honre rambo jata e usman rambo jata wala yowuli pam ye tampon di lot e meyo ya ndo sane amanya na kala wala nyama amanya na kala wala nyama na honre blo do di mi bogo karaji chawla nyolo mon bu dondo te bandi bulo kon ah wallahi isa kon jima good andu ninga oke wallahi ala si fen di na mi ya lan ko to fam be surprise la le contano parce que mon kila ala ku mo ni mo mo lo ta ka bu nya doro ala be sola le kairo la nya je ko pati dol han ka bi be problème ol kono i me la nya ton kol bu nya i bu kalo jumalo nya ton ko ti i bu kalo jumalo senior ti genio i bu kalo mo mo ka aya fa ke ni nya ton ko mo mo aya mi ngo mi dia nyon ne ngo be kala tout ça fola ya je bon ton e bers alhamdulillah rabbil alamin pati ni yalon ko itol la miro to pati ni fatale ya fale pap yar ko pati ni mamfa e munya ta wala sa en pati ni nada minu kalo ka executive on ani na pati li rasul di rat fa wa kari to munya minu kalo ke jalay ani ke kaja fi de kamije wala ni nu be position o minna ani ya kato min ke yo harba ni wal mankanya mo se hay katu nyere de la miro bina wala fala parce que munatina ya e de kalo momi ala ko aniyo lale ko ko sa alhamdulillah rabbil alamin ite kana ko kudo jeje kotoke ko kuma do na kala ka sabota ko kudo be daji ko mesem wol ka allah akbar wonde na minje wol mari ñu be position o minna ye añan le ya jele ko wol be be jakane so ñu minu be je itol malafi pour mol sa ko kari ñol so ni añano le be je ko ni wol ta ta ko ni mo ñu dalde añano kera itol ah ano mulun dalde ma wala jewol nyama ada dakara ikon alha parce que ni wanted ko ne sari ah ko do bi yaman ne sari malam fo e ba ma be la moyro la fo fa na be la fe ba na la fa dun na don a fon se jump no le e ba o ne mbulo muta bi se ha na bulo muta da ba na la fa injek inta jek la bi dun na le aba fon fo le ah bulo muta di wel kom kay yes bare alha ya je e ko mon foron koti babil mansa bira pati nyindi to nyamo kilende to yakol muhammed de ntanga mere kum fu do bi je bira pati di wo tembola ko le kolyar mo mal la fala de bare sa empati na da fa bulu kendo ko ta ka nyama don jama bal sta ta ka ko en duma mo na ma di kare la mo na ma di tela mo na ndem de mata ngamel ja dol be ko no fa na wo sonno mi kilya be kan bare alha be audio kuntula bina dun na blato mi ala ko gambe di moy sen lamay kendeke na bari ma so wi cham APR diaspora radio alha sa be zegati fo lok molo ko mi ala ko mbuka akacha jam baka bare bi fo dun je alha ni ajube minu ka fo ko da right hold fo baka to mo jata e molle ka fo nun de e ko wala la fo ni wato ko no ko take e ko ah modo ya fo nga moy blato wodi nga ko finte ko bare bato mo to nyama e tulu ko dara to fa ko mo nya dala na son executive am de ko be parti nyin ka wa pour ka di fesal adam baro to nya ta ko wo wani ma ko discuss bar la fa min tan di to le gamal lafta APR sila ka tambi the right honorable fa ba ko tombo jata la ba ni nga fo nga executive fo bref jamal atul molo atul lam jamaati atul parti kanu ja ngo annane ya mo re ya jamel bu mo malaba alaha look nena mawo moy mo ne mawo moy nena ya moy itata
inte la cordato wala tele cordato e ti a gas fay jeba mo mo so to fa yo ma moy fana sain e jamal la corama la APRC mu mela ko ni national executive jamal e office babil mansa ma office dosa ko ha yalon e president bara ba mo so do bako la do do fonte bare dara ko do fa ba ka to mo jara inatale ya la corama la APRC ko la kilot ñing keba ning alma hakiloto ñing keba da right on fa ko to mon jata e hakobe tam modul mo tan konol de ala corda ala family corda a dingol se tuno jene sa fur lay to bi wosu do la judi pin ko le wulde tata ala corda mala talindin tema e pia se dingol do le sino la corda to mo malu je ndi be sino sa be sino la man ta sele ko ndakata ma koy kadu sale bi wallahi mon mitere mon korda ma ite sa ko be dum nol ko ta ite fa mal la siloka bar ala na fa wa ala ta fa on do fa wa ko mo jara na dimbal kanandi e pia sin ko do ala nga julo ni e gilojo bitiki tela gilojo ngo ni ne o karde fa ko no e manta e gaso tous ce keba fa kan fo fo de right fa wa ko mo jata ay gas ni do inhale fo man ko ni nan na fo man ko ni last mayoral election won mo latu le kasiye al ko ko chance de ka fo ko ni keba abeten ngo ba de modu al tenku ya non APRC yes mbugala fe ndam malaka ka kala nyoma manena nyoma ni mo radi programme on te fon sa fo mo de al salon ko ko jamal de ba kor ci kan andum man la fi APRC don ndam malaka nyota ba do ko men ka tra ken na findita fonto lu na si ngay analyze sometimes no mo la gelo blandi katun kala ko dara to on do fa ko ko to mo jeta bu mo malale ye ko kala le honorable Ousmane Rambo jeta la bu mo ya sore ala moto ya ti nyanne honorable dara to fa ko to mo jeta ala abari muso la moto ye wala wero te jele APR sin ko jamaale wonni nka wero ni mu jellati atol nimbe ko ko mo fo wallahi wo mo ko fo de jamaale ko ko na aji yam sek da rat on do faaka to monjata ala ala sista ila moto fon min tiyato soko no lummi na ni yidi ko le jeo be rolo fay jemi mammi baake ñara election jamaale ñinen ka roke wallahi ngo jamaale ka ñinen ka ko da rat on do faaka to monjata ala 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 ha lomna na ñaton ko lu ala ngey tentu ni tate ila soolo kono nda kontol da la soko no signa kilende fulan ne ma ñinen ka e ñedu ya sa ngel la mo ba en kana fa Afrika bo lenya ma de ani de Gambia ko leda baake hey mo se siya ji nyawe ka konton je de min si mo yitare ka si manje le fo bo ka ka ban ni tata wallahi amul ya wolam ni tata Ousmane Rambo jata ya wolam honorable ni tata lord meo ya the same thing ni ni be mu kodol lenti alha alha pati di mu jende ka ni woni le kodra ko ni le bata ko lu wo kodol wol ko mu ntol to atole ka di la ban ntol le ka di ni la ban ibe fond balila ila motorik essence sans ibita ngo ala sada akaira akaira tanande nta akaira akaira tan eh onne ko wuli ibe kulito ibe futusito ibe lateto wala inde ko nin san okata nin latel soto ibe lawda gambe dawda ni mante ka fe he na mokarde ngin la ko kande bala fale ala ala ha nason executive ila ko kande bala fala alha alha you are welcome wallahi wallahi andum bala fa kulum de andum momo keta yalom mo kendo min silata ala wa il andu ikamira ite ka bala fale parce que munatina e ici ta yem mira ñinu yem bi aksono min ani be bata min fo ye bala fela ha bare mo dolbe de wol ñinu la placeo itol ka wala no ma ten ti sa fo wala nyama dro ha bare sa itol la jero do sa sa yo ga alhamdulillah alhamdulillah sa ni non tende sa ite lafta ka ni non tinya ko ku kundin yelo e ko si sa sin ke kundin ku kudo yelo e sabota sin ke ngo na nyomuta na lon ko plaso ani moye taran don nyato ala le kawo kere kere a dungoliye andu ala ay nanyunu le kere kere ye taran nyato andu itata nyato nyami tol APRC ngol min lafta APRC la de andu tolu gambeno min lafta yala de
denni misala parce que nga signing nga misala nga exemple nga djeto nga djeto ntol ko ntol sai be min na wolem e bi ar sinkol nga dum village sol kono cordal satel nga mol kata de kayitan de ko e bi ar si is back mantara mo normala mister ko min keta aketa tambitale mo kana de ko he ninte nanda wala ni babili ma sanana ta wati wati e bi ar sinkol binami ko e bi ar si manko opacity et puis assez manque pas de mimbe mol normala ka ite tinyaro ke ko ngaje ko min tambita tambitale mi yalon ko yela brain wash le num fo ifana ilate la kola fani yal ta da fo sai to nya nata akko itale sai buri murunan ibenu dal o manke fenti al murunan nga epic muta nga ke kliti nga na nyato ngol papa jata ñol kata rambo jata ñol e usman rambo jata lod meyo ani executive nga na nge sembel tu ya nge muta na tare koma na je ko APRC is APRC and Gambia is Gambia and APRC is Gambia ya jere APRC pour Gambia and un tobe mu Gambia no lati na je wona nyama kala na nyo bayndo bula nyo no mo bula ka je ko kari wonte ku ding ku bay te kala fla mol mola dan follow jela dro mola mister ko ite katara wo dro ne la ni mo mister taw lu wolu na dro bim ye por na ye po yaka o manke daj ko muslime la daj muslimo la daj ko to am manke woti yajele ngo ndol la ni nyaato kol ni nga mister ko mister geto ngi sutra nte wunyom te la advice soti de ni nga mister ko mister geto ha ngi sutra foka pare nga ñu dada foka pare miru be lola ni nga ko mu ndol la alpha ball par exemple bi ni nte nga action de mi yalo ko no je executive ko mi yalo ko ha pare ni sobita am am fenke si jarno may dat si na no ikan so ada ne di pare nga action ne jede ni nga itande tuma non tele nga action oje ite maji bon ni nga fo ite as fara ite mun tela sebati ite yallon ne fana ibita la fabrika nyami o ibita bi honra ko ara mo jaat ite yallon ibita la nyami ite yallon ne ala cheba ka cheba yallon sale of course ni si pa ko si lafta nga advice sol tol yut sol anin militant sol anin ko potemol nga ko tani wo wela nim Gambia be dami ni ngeen minister ko je like on ko la sen be je wala ifo ngo yeta fo lord meyo general atalo general advisor tate honda bu lay sen is general advisor advisor general yes honda bu lay sen yes abanda abanda ko abanda advisor de general abanda le ta kan ni montano kan ala no be ya ko hol ah my uncle ah definitely nga ñine je tumando afana ama oje bonni afa asa fa ko e doke thank you very much ala jere jef yalla na yalla fay ade salo abi mu action de tala asita ni na fa bi ni yesi di honorable papa jata asa fa ha ni action le beker ni action le beker so tol fana a na mira isaje action sike ya fo nya mi papa wala ma ay fa jindile ay ak mol be la o ko miro tale andu akala fi mol be abuka mo bali la miro la andu alafton tun APRC nga tara freely nga open yajele wotoro so nimmo gadi ada fo ala gadi atambida kana je ko fo amake chewti wala asila tale ba wala aslo tal kana oje yajele gambe non ninom to la problem oti bare koku ay wele soto pour ka adresse na nyaton kon nge buña ibuka alfal ta yeboy alfal public yeboy akkan wo mu jutu ni alati kana jutu na executive hall kana jutu na nyaton kol minalo ko na alfal na eldasol kana jutu ila wo manke muslimi ate ando manke kila la sunnoti ngo kila ko ate la manto dinngol nyanta cebal buñalale dinngol ye ceba buña wo mu waji bolati pour dinngol ye ceba buña waji bolom isaje afana ako cebal fana si balafa di numole andu cebal yi balafa don tole son to lafto munela to lafto munela ngo APR sinkol lafale kabo bilam be dani rola de nganna taji kol fali na alfal min yalla ko wolle be nyaato nge buña nge sutra ni nga mister ko mister ko ni action no bitaka ngo sa min kasi afamo tumiro le kake itebe action kilin dole jela doron bim ha ye finti do yekumorfo adi en ite kana malu koto ke an wo batara ye modol la hakilo chaawundi yaje ye modol la hakilo chaawundi isaje confusiono ena du
nyanta min kela nu akana waste time olet jandim be setul la kota de ngake kelin time o katale so say we have no time mon time soto ya jere so me daniro kela momo ye APRC and momo keta gambia noti and ilakka gambia la nyato ta gambia la ficho na na nyato kol bulake kesi sa ani kala flela downfall kela hani belo momo yelo mo kana jutu ifanna belo nga temaror ke nga nyomuta a nga dokol ke underground dokol nga mul commandi na nga mul kore gi diena APRC nga ma belo e pati sambala nyato good lafta wala nga je ko ah definitely sai tol fana de lafta nga nyomuta andu fana nga daniro ke babri masa ay muruna yajele nga ke kredi dokwe na kontine yajele kairo e sabati gambia APRC be mu kilingo lati na nyato pol no ku kendor foye ila na kuoto anu pasi ye woleke na ajele ka findi kata to nyin wulo ko no satel nyin kandia pa su sulal be se ari nyami go natara natara imake gambia ko ka makai ha my friend eno ate jarle yo yeta ko ito la cheba ya be dami ate jarle ko bara mula na ye bala fami so no tol dinni mole wole wole ati na son tay findi tay tata yela dimbo yal bula kombo kono jang serokuna jang banjul jang dunta wulon kuno so fo man ka nyamba punto fana nge pris nge nge tentu fo man ka nyamba tol gambio no le anin APR singol wo man ka nyamba uto be da ani ro kala mol bele my dad ko min tambita atambita le nyun kisi sas ko anin na exactly ko anin na wo tambita le nga opo alha dabo Iba ma fa be lanu to Allah faduna yes mommy you are welcome to the program alaikum assalam jere jere ñu la feyu ñu la feyu yabo ñu la feyu jere jere waxtan bi amna solo bax na rafetna waye mané ma sané ci touti rek lu baña bari li ngeen wax digala waye man ni ma gisse situation yi militants yi nga xamne ñoy taxaw di ngagne sun executive bi di leen wax wax yi nga xamne du deug te goy ko fen ay sos la man kepp ko xamne ya ko gis nge def lolu xamal ne borom ci bopam bu gu president jamme dafa gis ne koku neeku fi situation lañ nekkal di bëgga jël APRC bu boko di def ya xat non non la gisse situation bi Momi haram marol la fi nga ñoo commencé diko wax li nga fi nga duggal nonu very important we have that on a separate tape ñu yëm ñu dugga fu important wow alha APRC dashboard nga né situation yo no ko ridé ne ma gisse situation bi moy ñi nga xamné ñoo nekk di ya ha executive ñom seen bopa duñ APRC ñom seen bopa dañ am problème seen mboka day am problème ak president jamé ñu ñoo ngugo APRC pour yaha bi nga xamé dañu ni toll ci situation bi nga xamné fofu lañ toll té gis nañ né Fatima mu ngi dem kanam mu ngi défaru té kiko waral moy suñu interim patrie dabi ak executive mi nga xamné ñum ñoo topp ci gënaaw bi seen liggéey bu baax bu ñoo def di xëc ni ñi di indi ñom ñu nekk ñi nga xamné dañ ngugo APRC pour yaha suñu béra may sista dina waxtu la fi na xamna né dañ ko bëgga def mu nekkalu professional bay lu doy dafa doy lu nekk dafa am limite lu nekk dafa am waxtu ku melni nagu saxo du mu na nekk fu nekk tay nekk mu nan lu paba kari paba kari du moromam tay du moromam elek yo sa broda mu ta nekk esa fa su amé lu wax na dem wax broda am esa fa mi nga xamne ku on ci tiara sini bu gal la tu dafa president jamé ya xatulam yo mu lu lo boka fofu mu nekk sa mak tay nga ñew ñene yo da nga bëgg president jamé di ya xatuli fa bakari waxtu bu nekk mu suta defar fu tolu mu ngey ya ha tati ni sa su defé lu baax lo xamné lu baax la pour ñi gem kanam ñom ne defal sen audio yo xamné pour ya xala mën mené duñ APRC waye suñ executive li suñ executive bi ak interim party li da xamna na ñom dañ bëgga def lo xamne rek bu ñu am ak quel problème ñu bay situation way su doon man ay la man dama leena ban ci parti bi dina leen su tek ci parce que xam nga luko waral amna masla amna fu mo em because duñ bay ñi nga xamne duñ APRC ñu nekk di used to be APRC di tuda nekk di ko togn di ko di def ya ha ya ha bo xamne di la jaxass ñeneen ñu sentali te ñoo ñu xamuñ lu xew ñeneen ñu leena deklu xamuñ lu xew
ñu mom ak ay fukki morom ak ño xamne ñu ngi tok di yeha parti bi tay nan interim parti li da li na mo dem ñom ñep dañ am problème ak président Jame wala seeni mboka lolu mo fa nekk te militants yu bari ñu ngi nekk boka ñom forum so len setle ñom ci yo naka ngay nekké APRC te nekkulo ci ben APRC forum nga dem fonk sen on forum yo xamne du APRC nek fa di def sen ngagne muy audio di sakule di def ya ha ya ha lolou rafetout man dama fokk na ni dañ ñu wara baal wala ñu soule wallahi because ñom sen family biñ am problème ak président Jame té ñu ñoo taxaw bu gambu boy état yi nekké wuñ sa lu moy ya ha bu nekké ci struggle vété gisuma fuñ taxawé wax wax bu bon rek ak yef ya ha lu baax lañ def ñu out ñom souf buñ jël ko pa passé pour ya ha li dañ nak dafa doy ku mel ni da ko taxo su amé lu wax na nga waxa buro dambe le su dé mom né dafa bëgg président Jame na né wax buro dambe é sa fa na bay président Jame na ko bayyi wa moy dëgg ñu fi ñu ñu leen seen bokk ya ngi ñëw ci TRC bi di wax wax yo xamné di fën di sox té ñom ñu né ñom seen APRC lay né ñu waxa seen bokk ay ci dé ibdas di kees ba la ñoo ngañe fa bakari amen suñu papa ji lañ ñu waxe ñëwu ci dé li ñoo oté moy lu am way lu APRC li doy nak dafa dé so gisé ñom xamné ñe bi mëna dugga ci forum APRC di fa wax seen waxi non sen si because ñun diñ ñan ko bayé interim parti li da mom su leen ko bayé ni kilifa la ñun diñ ñan ko bayé ñun militant bi motax ñu dem fon sen on forum ci xamné day fa wax seen waxi non sen si ñu ko dugga ci APRC forum ci di jaxagne nay sen xel li doy nak dafa doy té mom na bu saxo su bayiwité mom bu faaba kat bu mu té sayu waxé faaba kat ni faaba koku du moromam kilifa la amna ay dom yo xamné suñu taxawé du wax wallahi té du moromam suñu taxawé du wax because yo yaangi tok sa Sweden fofu ngeen nekulo Gambia yo su la nexé nga défal sa audio rek is okay adina bi lu wa mo fé dédé tax sa sofa duggé bo nekké di togné amna ay right pour ñeu fékkala fofu def ak yow té dafa wara stop la su stopouté ñun militaire ci dinañ jël step dinañ jël step te dinañ ko sou dinañ def what is right dafa doy do APRC te do APRC elek mu lo nek APRC bu ga babeli man fa kim fataaj de nga ko parti bi mu soga ci def lu nek ci une passe nga xamne ñu bare ge du ga set cabinet ci teju tay nga jël koku lu mu defal nga uf souf bo ci ko ba amé touram di ko ngaña te do ma mi buñ taxawé yo buñ waxé do wax yena yabaté dafa am fum de m lu nek dafa wara am limite mu lo jël sa yaay wala sa papa tek ko fa doko xass doko saga da jël papi jambour diko xass diko saga da ko lan da nga tok sa kër mu nga defal sa audio yeenay dafa rafetut lu nekk dafa wara am fu mo em dafa doy na lool la daga lool moy dege bi because te nga gis ne comme ni nga wax nonu amna ño xamne ñom dañuy tok di wax lo xamne du dega ni yaagalen di def lolou degana yenen wax yi nga am ni ngi koy wax wax yoyu dañuy wax lo xamne sax xamnañ ne lolou fenn la sorry for my excuse me for my of my french way dañ koy wax rek gis nga nit ki nga xamne yo nga ne babeli man sanga buga way fa wa kar de raay xono fa wa ko tombo ndara suñ ko o turam sax fa ba kari ki nga xamne koku sa papa la mun la la jur do ko wone papa fa bakkar sax so munu wax ne da right honorable sax ngane ko honorable fa bakkar to mo jata koku du sen morom koku opposition party sen leadership sa ñokoy o di ko laaj luay gambia lima la wax ni amna ko de ala ala du chaande da ngay tok ñukoy kool ñu ne ko ñun de amnañ fi problème li ak li di nakala té mom duy séné ki UDP la ki APRC def lay dimbalé mom da right honorable façon nit bobu la waye lu nekk nak amna limite do du nekk surprise ñun amna limite because ñun tay mang doon wa ak ñeneen APRC supporters ñu néma fu mu nekk ni da ngeen dé wax né nañ bay waye dina am lo xamné duñ ko mëna bay dé dañ gëna di wax waye liñ bañ moy pour suñu audio ñi dem di chaculate mine wa APRC ñi ngañante way amna yo xamne duñ ko mëna bayino fokk ñu wax ko
lolu mota affaire yi lord mayor biñ wax fi ni ni di change sen djugo yi ala ala waaw fokk ñu wone ci change sen djugo yi parce que lu xew moy ñun la suma yaay lu wax nu aga tolu nañ position bobu nonu it's unacceptable pour nit ngay taxaw di has suñ kilifa bi yo downfall am bi ra nga de nekati wa negative size bi ra nga de nekati wa ñun duñ ko alawal ken kokku na xam any day any time ku jox pour lolu ñun dinañ jankonté yow dinañ la wonné ñun duñ ko jël parce que yow lolu nangu sa papa ñu wax ko sa yaay ñu wax ko sa kilifa ñu wax ko lokoy waye kilifa jambu do lo ki waye papi jambu dina bo dégué islam wala so gisé nit nga do ñu do nit nga nité lo xamné yow bëggo ko sa bopa bu ko bëggal sa morom lolu moy nit ku baax nit ko xamné yow nit nga ak sa five common sense lolu moy nit ah li de man bëgguma ko rek kon duma ko bëggel suma morom duma ko bëggé li man duma bëgga ken def mako wa kon waro ko def ken ma si yoy lolu comme suma yaay kuma wax nonu koku ku taxaw bu ni taxawon di wax papam leneen lu bon saga wala diko haste diko ni nele dina bañ du nangu lutax mom muy tok di wax leneen bu and comme num suma yaay wax rek su amé problème lolu mom mo xam problème am bi dega be pare su de lolu la isa fall mu ngi ni di saga ñu de ñew yow TRRC da nga ñew nga wax li ngay wax way nit ci wa nga ko fello fofu da nga fen yo xam nga ya ngi ni kilifa sa morom ki fam na njabotam ci garam ñu tok ngay wax lolu nu te yow mu wor la ne yow mom isa fall bo nu mo xamne ñu mo wax nonu di len di fen lo nonu mo ko ko sibite du ñeme nga na service man nga ta na da nga fen wala yo xam nga ni nak lo di wala yo nga ko def xam nga so yo yef mom bu dem ligate wax ma gam ne mané yo li nga nekari def bay su dem mom dega waw yaa jeme la buga EPS la buga Gambia la buga ci dafa buga jama sa yara si lu ñoo yobé ne ko dis pour sahal jama le ko pour sahal jama wa te sam realité amu sam boko mo nek fofu waw da nga ñu waw so legi nit ko xamne yo da nga dem depend rew jambu president jambu nga dem defen ñoo amé ray nay 1400 du nak ñeneen ci téméré nit lañ ray nga dem né ñooñu dañ leen wara ray nga defen nguur bo nonu be ñooñu am seen jaama yow sa dëkkal ñoo amé yow ñooñu ay coup d'état ay soldat yi ay yépp fofu nga ñoo nga bëgga gis né lu mané xana mom na da wax ak brodam dal man fofu la mëna wax waye bu ma sé tek wax bi moy suñ kilifa yi duñ alaw ken ñun APRC duñ alaw ken kuy dugga bëgga leena xass dañ ci suñ jikko yi impasse du jenn li awon ci impasse du xewat duñ ko nangu waaw duñ ko nangu de passé na de waaw dañ am pour respect suñ kilifa yi gis ne suñ mag lañ dañ gorgolu be pare dañ sacrifice sen life dañ dit ça pour respect comme lu may wax nonu ba bi ma sa dafa dit ça pour am respect pour am jama dëgg du malaika nit la lolu nañ ko wara xam té nit ki do def lo xamni yalla ato ko fa tek ko am nga ala ala suma do li sa defa simple nga ne babil man sa nga buga man koku la buga dara sa ndogul fa baba ka tuma ya koku la buga ñun ñep lan motax ngay bañ ki buga babil man sa way yo babil man sa nga buga wala ngay bañ ki nga babil man sa koku la fa tek yo yaay kan mané am nga amna lo xamné alha alha defar kat audio yi fum nekani dañ dembe sen loxoy buga opade moy ci goor yi ci jigeen yi amna ño xamné suñ audio yi ñu defal ni comme mayo ñi ñu tok fi ci midi ñu fogné ñun luñ wax APRC lool la xam nga amna ño xamné fogna dañ aliver sen bopa ci kaw dañ aliver écarté sen bopa be écarté sen bopa on top of the national executive té lool so baye té lool mo bon na waaw té ñi dé def su defal ka audio yi ci APRC amna ño xamné du ñëp dé waye amna ño xamné bénn bo xamné dañ fogg na ñom liñ ñi dañ lay wara ragal liñ waxé lool le executive bi ñom ño wara wax nonu fi la arbi jaaré lool du dem dé dé nga wara xamné yo audio yoy ngay defal li la nit ñu lay déglu is because of APRC and the Babil Mansa sudu lolou wallahi lazim so gene fofu deng de dega yenen ñi baye APRC sen tour liñ fi nekkon sen tour deng ko den dega wow deng associate sen bop ak APRC
way yow so foggé né yow li nga wax non la adna bëpp ñu lay déglu because one audio bi ngay gëna hé Cheikh Cham hé honorable Cheikh Cham honorable Cheikh Cham yow kañ so lool suma naye nak ma buka émal suma bop ak national executive bi ci walum politique bi damaay nax suma bop voilà alhala wa bu baax sa parce que lolu sa islam yalla sa bugu ko niki so demé fay gis sa bop rek di nga gis né sétané ngay andal e niki doomi adama baxna nga wacce sa bop nga xamné lepp li ngay def def ko tay yalla ta motax ñu luñu def ni dañ def dañu nekkali def pour tay yalla tax yalla peñu buga jama am gambia buga ñep gis dega ñu lolu ñu taxajuk buguñ pour ñu na heydu dere jama do mo ñu taxajuk parce que niki so demé nga commencé gis sa bop di wone sa bop da nga gis né yow légui do ci am bet tiabo do ci am dara parce que li nga am moy waaw mo yow li nga def ya ko def gën nit ñi bu ñu ne heydiw amul jëg li ci dafa te yalla tax nit nan téne bi nga am moy da nga bu ñep am jaama parce que yalla mu ne bu nekkal yalla nekkal la bo xoromale doomi adama yalla mu mu ne irham man fil ardi yarhamukum ya man fi sama yeram len yeen ñi nekk ci suuf ñen yéremandé di nga gis né ku nekk ci kaw dina len yérem kon nañ am yéremandé ñun ñen dé nga bo nekk top bo nga commencé ci dara yéremal ñu nekk sa bor yalla nga xamné mom ci kaw tim ñep mom tamit dinañu yérem loolu la yalla wax dé kon légui bu nekké loolu niki bu dé commencé di gis sa bopa so dé gis sa bopa yow li nga def zéro la dé nekk zéro waaw te soytu nak yalla dina la wacce waaw nit ki wacce sa bop yalla ekati la moy yep mo gën waaw so ñun suñu amé ay leaders yo xamné executive ñep ñu ngi wacce seen bop so ni buñ fogné ñi waaw harama ek seen kaw bop du dem nañ leen jox seen djubi ñom ñu respecté neku ne dañu ragal wala ko ñeneen ñuy lay wax audio so dañ leen ragal non dañ gis né ñun APRC pour ñep nekka bena bo gisé yalla jël li tekko ci kanam ndax day jël ko xamne buñ kat la tana ko tekko ci kaw motax diko bobu lañ am rek motax nit ñi buñ fogné ñom dañ ragal nit yi dedet mané waaw yalla mo am alha lool la ñu wax lool moy déga ñun am nañ di plateforme bi nga xamne dañ bëgg saaf suñ country ñu saaf APRC assez parti suñ medium bi lool lañ koy use pour dimbalé APRC rek way yo so toge fale nga ne dara ñu fabaka to moñu dal national executive day ngagne ci sa audio yo xamulone ne ñom tamit am nañ instrument yi nga xamne suñ ko bëgg yu instrument yu fuy aga yo sa audio du fa aga lool dañ koy passanté wala ñu wala ñom ñun dañoy taw fi ñu wa ad nañu déglu ñu hel ci eratégi lool rek la ñun li ñuy wax fi dañuy wax li nga xamne da fay jël parti bi waye nit ku dem be nga fogné yow légui di nga li amone during the impasse nga bëgg exercise again duñ la ko baye they we gonna challenge you la ko baye ni wow. Gonna engage you waye APRC chairman li mo fi lool la nañ engagementé suñ déggé dara nañ oyanté ci ron ñu convincenté waaw nit ki sometimes fanga ko nga enlighten len amna ño xamné ñom dañuy dégga rek ñu nangu andasi lool dafa bari ci APRC e programme bi tay wa APRC yen lañ ko jagaral nak because duñ nekk fi audit ay ñu wa yenen opposition ñun tam suñ biir radio programme la nekk forum programme audio radio so joy ci radio pour aduna bi yepp déggala ñun parti bi dafa am discipline bobu lañ bëgga ñu maintain ko gis nga alha gaay ñu doon wax ara ma ñëwaat fofu ñu tej audio bi dañ ñu comme to the end of the program APRC diaspora radio gis nga APRC amna ño xamné comme ça audio bobu buñ defone fi discussion about KMC mayo bim démé fofu nonu ni né waru fa dem am nga lool wax nañ ko benen audio waye lima bëgga yok ci li moy waaw the right fondal fabaka to mo jaata biñ APRC biñ sadé di dem ci campagne biñ sadé dem ci media mu né we the APRC party we are an opposition with difference mune ñom APRC ñun APRC une opposition la bo xamne dañuy outé ak ñene opposition ñu amone Gambia nga lool la waxone
budeni ñi dañ fatelo lool dañ wara fatelo ci lool dara hontal fa ko to monjaata waxna li many many times ñi ko yow nek nga yow nekke opposition opposition with difference amna yo api ci dañ jaxle ci lool de man mi sa bokka na señor mun na bokka señor diko suma ko waxu sax raam da ko ah ban façon opposition la moy wax mun na ma halaté ko non kene nak kene tam mun na am waye gis nga mu ngeewon ne opposition minu ne opposition ya minu ne yow de nga wara dem di ngaña ruling government bi every time suñ defé lu ba sa do ko wax government am nga lool la wax mu ne suñ defé lu ba dañ wax bi di ngeen def ni baxna give you credit so li defé lu bon ñu ñoo ngañ lañ wax lañ ko waaw ana sa nga wa té lool mo correct so because société lolu mo correct ñun babeli man sa lim liggéey 22 years dañu wone wa UDP sonko du ak ñene parti li tax duñ dé wax babeli man sa li la def lu ba ñu ngi wax lu bon rek so ñun tamit waaw gofen du tok ni lool la the right of fawakato ma ngi di prix dos des ñu bari gisun ko waaw ñun ñi ngi joyene duñ dé wax gërem suñu babeli man sa wa ñun tamit su waxé né an opposition with difference ñu li tam wax lolu li tam wax lolu ñun opposition et sen opposition ñun ñep ñoko dañ wax fi yeah honorable lord mayor dem na ci fi lolu gis lolu sa note example hein wa wa lolu sa example wallahi example la té ñom dañ wara wax xamné opposition leaders yi dañ dé kolanté APRC dañ dé waxante ak Mama Kandé dañu wax ak UDP dañu wax ak président Adam Barrow dañu wax ku nekka ñom tamit nonu gis nga yow ni ngay waxe ci forum bi mix forum yoy ngeenay dem di ñen nit ñi di waxtan ak yeneen UDP di challengeante ñi tamit loolu lañ def xana amul interparty committee amna interparty committee dañu tok di exchange ideas loolu mo tax ñu ne interparty committee dañu def ay workshop together IEC dañu organize workshops nga ne parti yep ñoo fay sen sen representatives bu yaagut ñu ko doon joggé def bori man sa konko fokk na bu yaagut ni yu bari ñu ngey dox ci bir ci turon ay alhalha duñ ko day yek su national executive bi dañay yone nit wala ci gox ci ñu tan fofu ay ñu dem represent APRC bu dé bori LRA la ñoy def bori jarasoma dañay tan fofu wa jarasoma yi nek ci executive fofu non ki sen committee ñu dem represent workshop bu gono bu dé UR la loolu lañuy def few of them ñoy déggé joy combo ci national executive ñu dem join ci ñom ñaar wala ñet waaw so lu bari moy dox ci parti bi so an opposition difference loolu la ci bëgga yoko pour nit ñi understand ala ala yeah waaw té lool moy dégga man sa du na né man sa dégga na mu koy wax né ñun APRC opposition with different té lool la su ka défé lu ba crédit mu wax su défé lu bon tam ñu wax la té lool moy lool dañoo ci gaay ñu won ñu xamné APRC légui ñew na ñu ngi nekk opposition ba ñu won ñu nekkon opposition ñom luñ dan def lo xamné lool is very wrong because ñom buñ nekkon opposition lu ba duñ ko bëgga wax sax duñ ko jégé sax pour ñu wax ko duñ ko xol sax lu bon la dé wax bé paré sax ñu fabriquer lo xamné amul sax diko tek ci fenn ñu wax ñoy lool moy won opposition lool nak du opposition bu baax ci dëkk yow ya nga bëgga ku dëkk bi develop nga né ki ni ku nekk di develop dëkk bi koku nak diko develop yow ya nga ñew bëgga develop waaw kon légui bu taw di ya di sabotage lu nekk di develop nga ko gis na diko ya parce que su passé lu ko ta bu gisoon fois pour ni mais dañu sank pour yi tal lampay ci moy photo yi ni pour yi ni tal lampay ci talé bi amono ñu daan dem ci pour yi nonu di tok wayay wori costa road na le yone bor yi yaram ma nonu ñew bepp jundum nonu amono ñu don dem gudi ni tok kebul wayay ni lolu yam sabotage la ora sanga yow leen yow nga nek opposition yow nga nek bu lolu rafet kon ñi ki bu defar dara so da ci ne koku munu dara yow nga ñew kon yow leg yow kon yow lo buga do buga yow da nga buga kay ki mu ngi ni ci mo war nga ko ne ah ki de lim def ni ba ba na waye man suma ñewé man luma leen doon di leen di wara def ki dafa ci ki mu ñewé sen tay ki nagu di def dara lolu sa dafa gëna ta government bobu nonu neka dara mer nak yow babil ma sa façon nit koku la mota ba balal mo mo laal fi ni tuti en time single nyas moy single nyas padi papi Suleiman nyas da ko nonu so bas ya jeno bum newon mom birkama dina fa defal so fatale ko birkama ñu ndiko na am lampay ci dekk bi day fa def
umne mom dina nagam bi kamam dox dina ni be par lampay ni sa way pa bi taw ko le mo ne ay fari wote kay lola bu soldat sa way mer nak ba wi ma sa bu mer pat pat bu defal le lampa boy bu set e go ko soni lan la yuri bi di mun yes so dina ni ko so ko dafa jël dafa use strategy pour mo mer la ko touti wo ko ko dafa am politique waw mo ne ah doko mo ne def waw abil man sa mo ne okay fine man kay li da paré na ko def nga wax waxulo ko na ko def way koku tamit dafa use strategy yes politics is all about strategies wow correct correct alors mo da bala man nit ko am man nit ku nek su lo da def da man ko day jox sa credit mo wa ko jox man duma jël dara de so façon opposition yoy lañ soxla won Gambia yu ñu ñu lañ buga ono sanga way li ma sa lu da de way sama dom de nga gis ne suñ papa papa je single nyaas bobu lim def no strategy bobu buñ def di engage suñ government bi wa UDP continue ñu lolu ñom dañ ñoo ñu baye yoon bobu non buñ ñoo overcom ko buñ ñoo ñu overcom ko waaw ñoo la mi waaw ñoo tañu fight ko sax ñu teggi ko bor ñom ñu jël sen sen politique bi nga xamne ñu jël ñu kenn ci ci rew mi jalo ci politique ñoo jël jalo ci politique en CD en politique, subhanallah. Il y a Gambia, il y a des Gambia qui sont là. Donc c'est vrai que les gens sont là, ils ont été là quand même, 3 years. Qu'est-ce qu'ils font? Et ils ont été là, mais maintenant, il y a la fin. Maintenant, il y a des Gambia, APRC et Gambia, ils ont été là, APRC est le right parti, right now, ils ont été là, ils ont été là, pour développer Gambia. Ono sanga wawu ne without APRC Gambia do dem but right now without APRC sañ nañu wax ne Gambia do dem because lu xew moy nañ baye APRC mu continuer pour suñ fi job yi dox ñu ngi am opportunity bo xamne before ñu ñaka opportunity bi nañ baye di stopa westani ak ñeneen ño xamne ñoñu selfishness mo leen duggal ci lu ñoo def ni wa ñu xamnañ ne ñom duñ dara mënuñ dara wa self interest rek seen bop rek way nañ setu jëriñ so gisé westani ñu develop suñu gisene yow yow visionnaire nga be pare am nga talent yalla am nga gifted waw dañ la dey profito even nekulo dekk bo dekk bu nañ la jox nationality du yow ñom seen interest america mo ngi ni so fa deme nga def wandas waw so yute ñu garder la tu am nga talent nga nek scientist pour nga am ñu am jëriñ ci waw dinañ la jox full nationality be pare ñu jox la grand ñu protect la because of interest dekk bi lutax ñun Gambia ñu ngi ni ñu am yaaya jëme visionnaire la dictateur bo xamne ñu ne mom dictateur la waaw ala yalla dictateur ñu kilifa yi ku nekk sa ke da nga dicter sa njabot so what's wrong with dictate ala ala suma do dama wara dictateur suma do dabay gis nga laam na fo xamne nga ne jëne dictateur dictateur mané dictateur of progress mo gën ko xamne nga ne ko fu son dictateur ne ko dictateur dina lew comme président Ambaro mané dictator of progress koku mo gën ki nga xamne ngane mom is a democrat mané fa bu cham wax né mu na len cette démocratie bi du yoon yalla andot ci ak diiné bi ak diiné yi mu na la wax ak diiné yi lolou du yoon démocratie yoni cheytane la wa ndiki fo wa karasi la demon is demon setan wow demon la rek setan la rek ñun dañ wara set wa di deglu meaning word nonu la demon satanic mem la wow demon la de ngay gis ne ibli sala ni wono of course wow pour sorry lolu nonu ñu comme babilement sa mu ñew del ñu tamit ñu profito ko parce am li ra ci jamono bi setan Macky Sall mu ngi ni jaay Senegal jaay yep Buhari mu ngi ni def naka sudu nonu li les africa so len demé ben yalla hewal la li hewal la de may yalla la de nagn wara jog bu nagn baye fi tribalisé yefi het ni yefi jalo alha alha nagn pourto babil ma sa mudo develop suñu dekk bi bala time bi en alha alha test fi mom sa du test fi suma do lolu motax ma lu teet bi because amna laaj bu ma la bëgga laaj yo personnali rew bi nga nekk nonu lan la ñew wax ci affaire babil ma sa because fofu they fat am fofu ay saada rebi ay different nations way na la laté lolu ma rola tip bi APRC diaspora radio alha alha sima cham ñoo fi ñoo la fi nekkal ak suma jabar suma momi maneko ayda fa cham
Different nations in Amna, I'm not a Bangladesh for Fununu, I'm like Africans and Indians, then Bari in that Gulf region, then for Bari, Pakistanis. Hana Nyom, then they're going to Afri Babel Mansa, or loaded they get Afri Babel Mansa for Fununu. Alhamdulillah, Rabla, my dad, Babel Mansa Mira, man mom, Damade Rusta. Because we have one way, Singa Middle East, Lunfonke Yajen, even Fisa, Bama Satel to the Wallace, even government Gufisa fee, Ngurgi fee. Babili Mansa and Biram then correspect. We have one way. Radio like Roman over here. Did it. I'm on now, good for some program. Wow. I'm on a program, Bohamne, Nyohamne, I Punkala and see government be, see Minister of Religion be, affairs. Bonkal la ci government bi way waji bu ñong waxta bu ma ko ne man gambien la yaya jame la ñom di ndew yaya jame rek mune presse yaya jame mune luta yeen koku nonu ngeen danal ko ci election man tamara ko won manako no election suñu election bobu nonu manako dere manako sama bu indi na ciow bu bari de mune because yeen so le waxe ne sen dekk bi yeen 95% ye muslim lañ waaw te koku muslim la luta mu tanu ngeen bañ ko mom lolu ma laaj day manako no mune ma parce que legui ñom ñu fa ñew ni right now ñu fa nek government fa nek ñoo ñu nekul muslim parce que ñom lolu mom lolu ma laaj de wala len ma de mune parce que ñoo nekul muslim ko lolu moy ñom ñu ne démocratie gora gor musse digana digal arab mom wax lolu de on kala de mané dama leena wax lo xamné radio la nekk so mom ma halal mom ko nak la xamé nonu xam nga aduna legui dara no bur ay internet yi ay news ay yu ken amul dañ wara moytu mune legui mune waw ñooñu go be para mu ñune gora go dafa wara sey digeen mune lolu haram mu isima history loot waw mo to ga mom de mune ko history loot yalla nu mu len halake mune ma lolu baaxu ci deka mune so mune ma yow sen deka bi nekul len muslim yow da nga wax rek parce que su ne muslim lutax ngeen alaw ko xamé nekul muslim du ko mom legui mu ngi fogné président mu fa nekka nekul muslim parce que su ne muslim waye mu accept lolu nonu Saudi kero ko mo mi la nekati job de dama la wax lu el so legi man ma hala mané yow kon babeli ma sa yaade ma kon wala degadega kenen ki moromam tam bu ñew ñu nuyate xam nga no degadega Gambia definitely guy yaade ma taxna gaay fonka ñu nak definitely go diné bi islam bi par white wat mune koku arabi da mune koku always mu ci quran mune ma asta mune ma hana mom degi su dana lu dem wanak parce que mo always am nga quran bi ñom dañ fil né quran parce que lool moy dega so setu té waro té quran so ku nga di té quran always kon xama né koku su démé wanak sa dafa ñu jappa bala mu tiar quran bi kon always koku mu ci set ala sa lool ko waxe buna la buna ma quran bi nga xamné la yamassu ila al mutahhar lool a sura aya la ci al quran buna quran bo amné kitab bo amné la yamassu ila al mutahhar ken du ko laal ku du ku set do ñu wax lu ñu wax lu bari xam nga duma mëna wax yëp nak ko lu ñu wax ci yaaje bi do wax majority carré di port mune wax so muslimi yeen ñi nak gëna bari lu tax ñi alaw alaw len do xamne moy lo gën ci dëkk bi ngeen bañ lu bon bu ñëw ci dëkk bi gos gora go mune dëkk ñene dëkk bi dafa halak koku mune won ci dëkk bi dafa bu ci ma hadith Abu Bakar tamit ne du mus di deej mu any dëkk bo xamne taan bari na fa fok yalla indi le albala rek musiba ñu ma isti wax lolu lolu xam nga so ma halat ne benen man mom fele la Indonesia koku fofu lañu koku borom am na tamit dafa hibs quran bi so koku tamit
Gambia. Wow. Mine way Gambia dekk bu buga diine la dekk bo xamne bu buga diine la mune Senegal borom xam xam yi bari na fa waye ñoom yefi soufi moy suñ soufi moy legi ñu ndew ak borom tariha tariha mune way borom xam xam yi bari nañ waye fo ftaha mo fa bari torop duñ de saxal akida bi ñoom akida bi lañu mune sunna bi ñu ko dessal waye ñu bari yefi torop mune way bari nañ xam mune way Gambia mom sunna degg lañ ko de lendere parce que ñom seen bokay ñew nañ fofu nonu xam nga gis nañ gambi ñu ñoo pratiquer to ko seen president bobu nonu monako no koku legui neku fa mune mo wat monako koku legui neku fa bu ko mune mom after dafa tukki won nekkon Canada fofu la nekk di jangale borom mo la nak dañ ñoon ñom dañ ñoon fini programme dina mune monako koku neku fa mune mo wat gumuko monako monako koku xam nga so mune mo lutu lew manako no dañ fa def intikhabat moy election lañ fa def mune mo so legi ñen bay nit koku nonu is muslim bobu nonu ku bax ko xamne koku buga na yalla mune koku lum de wax su lum de wax aduna bi bako de dega UN summit mune koku lum de wax mune koku certain christian certain muslim mune mom domi adama la respect ñen ñep ñep nañ doxal dega mune façon am bëreul ci taw mune façon amul ci liraci lona wax mune mo even ñoo xamne seen dekk king mo ñoo mo fa nek mune koku lu de ñëmé wax king yi sa lu de ñëmé wax té lool moy dégg mo no bi la kéré bo lu kéré bo nonu ma suma feeling bi sa dafa kon dama mer ma ngi mune ma xam luma kéré man luma contano dafa tax sa billahi kéré bo bu nonu man dama mer tayal sa xam nga mo rus nak parce que ku nekk lu mu wax ci babilu ma sa is too much so mo moto mo ne waw ñoo ñun ñi am façon nit motax man tamit since bobu nak ci la start mo dugal ci Gambia Student Politics ma start di wax nak ma start di wax li mo gëna dugal ci wax nak mo la gëna trigger waaw